mbokk yi amul kenn kuy dee di ñëwaat aduna, c'est fini. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca suratu zumar 30-31 yàlla daf ko ne innaka mayyitun wa innahum mayyitun, da ngay dee Muhammad, yow sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad day dee. ana yonent bi sallam génn aduna, innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimun. daje bi yawma alqiyama la, amul keneen kuy ñëwaat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñibbisiwaat, c'est fini. wa ma muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, suratu ali imran. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna, dootul ñëwati. yonent amul ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xamante ni gëm na ni am na beneen yonent boo xam ne mu ngi fi wala day ñëw ginnaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam, na xam ni lu yonent bi wax rek moom mooy dëgg. la nabiyya ba'di mooy yonent amul, kooku noonu génn na ci lislaam. kooku génn na ci lislaam. yonent sax waxoon na ko dina am ñuy ñëw sama ginnaaw ñoo xam ne ay narkat lañ, dañuy réeral nit ñi di woote woo ni ñoom ay yonent lañ. ñoom ñëpp yonent sallam nee na dañoo sori li nga xam moom mooy yoonu aljanna. subhanallah, kenn waxu ci dëgg. ñun ñëpp ay dee. kullu nafsin zaiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama ca surat ali imran. kullu nafsin zaiqatul mawt wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna wa ilayna turjaun ca suratul anbiya. kullu nafsin zaiqatul mawt thumma ilayna turjaun, naam ca suratul ankabut. kon yonent bi sallam yonent amul. yonent amul. ku gëm loolu génn nga ci lislaam te di nga dajeek yàlla, yàlla àtte la ci loolu. فلقد حظيت شفاعة القرآن.